أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة وهداية للعالمين سيد الوجود وقبلة الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء الله تعالى أبي العباس أحمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه ورضي الله عن صاحب لواء طريقة تيجانية في السنغالية مولانا شيخ سيد الحاج مالك ابن عثمان mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ak a ziyaara ci képp koo xamante ni yàlla dogal na nga abonné ci site bii di Daara J TV di leen gën a soññ di leen gën a ñaax ne ñëpp daw dem abonné ci site bii ñu xam ne njariñ la ci diine ji njariñ la ci tariqa bi rawatina tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu lu jiitu loolu tabaarakallahu ba tey noonu la ñuy ziyaara ak nuyu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam may ko wér defal ko jàmm ak njaboot gi yépp ba tey noonu la ñuy ñaanalee ay rakam Cheikh Hadji Malick Sy Maodo noonu la ñuy ñaanalee suñu Serigne Babacar Sy Abdou tabarakallahu di ñaan yàlla képp kuy njabootu Seydi Hadji Malick ak bépp fu jullit mën a nekk rek yal na yàlla may la fanu gudd defal la wér defal la jàmm bi jaahi rasulillah seen mbokkum daara la seen mbokkum taalibe maam bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moo fas yéene ànd ak yéen ci waxtu wi tabarakallahu ngeen àndandoo ak ñun ci Daara J TV keroog ne war naa la Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kenn mënu ko xam parce que Seydina Muhammad moo ne kenn xamu ko ku dul yàlla Seydi Hadji Maay ne képp kuy taxaw di woote ne xam nga Cheikhuna Tidiane Chérif waxuloo dëgg parce que lu tax Cheikhuna Tidiane Chérif maktum la yàlla mi ko bind rek moo xam moom mooy kan ak Seydina Muhammad moo tax moo da ne képp kuy woote ne xam nga cheikh yu xaalifu maa qaala rasulil muazzami moo tax wax naa la góoru yàlla yi ñu ci bëri ñëwoon nañ fees dell boobu amoon nañu loo xamante ni tabarakallahu juboon nañ ak seen borom waaye keroog bañ toogee ba jamono ñu xam ne kat am na benn code bu leen manqué te code boobu secret bi ki ko yàlla jox caabi ji muy Cheikhuna Tidiane Chérif ñoom ñëpp ñu ne fëx dem ci cheikh ngir cheikh ubbi leen moo tax góor gi Abbas Sall radiyallahu taala anhu dafa toog ba yàgg ne kayfa tarju maqaamaka al awliyaau wa intihaun lahum ibtidaau lahum ladayka ibtidaau góor gi Abbas Sall dafa toog ba yàgg ne yéemu naa ñu ne ko ci lan mu ne yeneen wali yi ana nan la ñu mën a def ba jot sa maqaama yow Cheikhuna Tidiane Chérif amul parce que ñoom wali yi ba ñu déparé ba fa ñu yem ne fii lañ mën a yem yow Cheikhuna Tidiane Chérif foofu nga déparé moo tax borom burdu imam Busiri dafa jàkkaarlu Seydina Muhammad ne ko fa innahu shamsu fadlin waaye yeneen yonent yi nag moom hum kawaakibuha dafa jàkkaarlu Seydina Muhammad ne ko yow Seydina Muhammad yow yaay jantu nga neen waaye yeneen yonent yi ci boppam ñoom ñu ay biddiw lañu waaye déggal góor gi Abbas Sall moom it li mu wax Cheikhuna Tidiane Chérif nee na cheikh shamsu fadlin wa hum nujumun tajallat min shu'a'in laha bihi al adwa'u góor gi Abbas Sall nee na Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu jantu ngëneel la yeneen yi wali yu ci boppam ay biddiw lañu te seen biddiw yooyu tàkk gi mu tàkk bay mën a leer jàppal ne ñu ngi ko jafalee ci jantu Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu moo tax ma jël keneen ba tey mooy kan góor gi Qaadi Ma Jaxate Kala yàlla dogaloon na ku amoon xam-xam la daan atte ak yeneen waaye jamonoy dem mu xam ne kan moom it am na code boo xamante nii moo ko manqué te code boobu noonu moo ko war a ubbi ngir mën a yegg ci yàlla waaye nag malheureusement xamul chiffre yi nga xamante ni moo war a ubbi code bi mu dem ba yàgg na ci boppam mu taalif benn xasida ba moom Qaadi Ma Jaxate Kala laa wax ma ngi koy wax naan tamaada jumuuxu nafsi fi llahwi wa dadi wa taatiha amral hawa wa tamarrudi
wa fi hubbi rannaati almadamiri walghina wa zajrin ka timthali alkitabi alajradi te dem ba ci biir ne waman lii bi ustaadin aluzu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi guri Xaadima Jaxate Kala ngir wax la rek Cheikhuna Tidiane Chérif ku ko yeb ku ne dafa fekk ne da nga mel ni ñi nga xamante ni amuñ cër dara ci yàlla cheikh ku ko weddi amoo cër ci yàlla amul wallahi la azim cheikh ku ko weddi amoo cër ci yàlla dafa toog ba yàgg mu xam ne yàlla waxoon na ne ni wabtagu ilayhi alwasila ak ban fi yàlla wax ne ulul amri gis nga dafa toog ba yàgg mu xam ne kan moom wër na am sëriñ ci la taalif benn xasida boobu ma la wax léegi muy wër ci grand place yi grand place bu mu dem jël xasida ba joxe ko ku ko liir ku ne aha sëriñ bii ngay wër de yombul ci jamono pour nga am ko mu jël xasida bi góor gi Xaadima Jaxate Kala di wër grand place yi di ko jox doomu soxna yi ku ko liir ci boppam ne qualité yii ngay wër ci sëriñ de yombul pour nga am ko fii ci jamono yàlla dogal muy dem ba yàlla dogal mu dem ci benn grand place jox ko benn doomu soxna mu liir ko ba ko doomu soxna ba liiree mu ne ko kii yombul pour nga am ko ci jamono ji mu dem bay dem góor gi wa wàcc ne ko wa hal yakmulul awsaaf illa li wahidin yukanna abal abbasi najla muhammadi ci la waxe naan waman lii li ma la waxoon léegi ana fan laay jëlee man Xaadima Jaxate Kala ci sëriñ boo xamante ni danaa wéeru ci moom ci wérdam ana fan laa koy jëlee ci la yàlla dogal ne kat nekk te yoo boobu kenn la ma yàlla di joxoñ muy góor yi di waliyu yi te ku naan moo la nandal muy Cheikhul Tidiane Chérif ci laa dem man Xaadi bàyyi sama lépp dem ci moom ngir jébbalu ci moom moo tax mu dem ba ci biir ci la wax naan ila an aqarru bayna baadin wa xaadiri war na fu ne pour am sëriñ waaye yàlla nag mujj na ko booleeg Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu moo tax ma ne ponkal yii ma limoon bii passé ak ponkal yi ma lim tey te des na yeneen yu may indiwaat amul ci benn ginnaaw bu ñu xaj bu dul ginnaawu Cheikhuna Tidiane Chérif Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu maktum la te wa maana al maktum alladi katama allahu sha'nahu wa ahwalihi wa asrarihi an kulli ahadin min xalqihi Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu maktum la yàlla dafa nëbbu ay mbiram kenn xamu ko moo xam secret yi kenn xamu ko amul kenn ku yàlla bind ci mbindee fii nga xam Cheikhuna Tidiane Chérif amul ba ci xataa ba ci malaaka yi laa la wax al muqarrabiina yéeg wal anbiyaa yéeg wal mursaliina yi ñoom ñëpp kenn xamu ci Cheikhuna Tidiane Chérif lu dul yàlla mi ko sàkk ak Seydina Muhammad te xam nga lu tax Seydina Muhammad xam ko maktum maqaama bi yàlla def ci moom yàlla mi ngi ko jëlee ci géeju Seydina Muhammad ci xaqiqatul muhammadiya fa la yàlla jëlee ay yenn jël fa ay maqaama rof ko ci maqaama cheikh moo war a Seydina Muhammad xam Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu moo tax moom cheikh radiallahu taala anhu yëgoon ne dafa toog ba yàgg Seydina Muhammad ne dër ci kanamam ne ko est-ce que xam nga ne yow yaay kan mooy xaatimul muhammadiya al maaruf nag yow cheikh mu ne ko naam mu ne ko li ñu tuddee xatmu ci boppam ak ki nga xamante ni moom la yàlla nëbbu ay mbiram ak nga war a mottali sama mbir te yaa ko war a yeggali du kenn ku dul yow yàlla ci yow la ko def inda jamii al awliyaa yi nag awliyaa yi yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk kenn xamu ko te ñoom ñëpp bu ñëwee sa ginnaaw la ñuy wéeru moo xam siddiqiina yi ñoom ñëpp ñi ngi wéeru ci ginnaaw Cheikhuna Tidiane Chérif parce que maqaamam amul benn maqaama bu ko féete kaw cheikh amul benn maqaama bu cheikh am nga gis beneen maqaama féete ko kaw amul moo tax góor gi way ni faaqal anaam siwa saxbi nabii fala tunkil maqaaman bihi qad xassahu llah moo tax ma lay dénk yow mii na la yàlla dimbale ba chaque jour ngay nangul cheikh parce que cheikh yàlla daf ko may ku dul yonent yi ak saxaaba yi mu la féete kaw cheikh ku dul yonent yi laa wax ak saxaaba yi cheikh la féete kaw moo tax góor gi nag bëgg la dimbal ne bul weddi maqaamam parce que yàlla moo ko jagleel qad xassahu llahu parce que lu tax fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilatin bépp waliyu laa la wax bu am cër ca yàlla ñun ñëpp ñi ngi tànqee ci géeju cheikh te yemu ca fa la ñu naanee fa la ñu màndee kon te cheikh moo la ñu tëbb kon nañ góorgóorlu mbokk yi bàyyi waat ci xel cheikh nañ góorgóorlu waat di fexe di tëbb ci Cheikhuna Tidiane Chérif
nañ góorgóorlu waat di bàyyi xel Cheikhuna Tidiane yi nañ góorgóorlu waat di bàyyi xel tarixa bi ñëwaguma ci tarixa bi jëmmi Cheikh laa ñëw ak yow kon yaa dafa ñu jàmm dafa ñu tawfiq ba ñu mën a nekk ay taalibe Cheikh di ñaan yàlla def ñu taalibe Cheikh sëñ Babacar Si radiyallahu taala an li mu ci wax bëri na Cheikh Hadj Abdou Dabakh li mu ci wax bëri na dégg naa ci jamono Cheikh Hadj Abdou Dabakh daana dem ba mujjantul dundam daana ñaan yàlla def ko taalibe Cheikh ba rey ko ci tariqa bi kon nag ngal la ñun mbokk yi yàlla def dégg topp dafa njaam ak sutura seen mbokkum daar la woon seen mbokkum taalibe membre Serigne Babacar Sy Abdou ak Daara J TV wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu